def nga xam ne bu koor gi desee fukki fan rek ñu tàmbali di baas di waajal moom ma ngi koy waajale xasida ndax booba tàndarama boobu ndogoo nekkagul ci poosam maanaam tàndarama boobu ndogoo nekkagul ci ay bagaasam mu mën koo ndogoo te pourtant ñun fi ne nii bu koor gi jubsee ñetti fan avant koor kenn ku nekk duy sa frigidaire ba mu fees nga tàmbali waajal say suukar waajal say bisaab waajal say nangam moom xam nga moom bi koor gi jubsee xam nga lu mu waajal xalima ak daa ba noppi ñun dañ ñaan si bi koor gi moom bett na di moom teel ak si di damaa bett nga xam ne lim la bette mooy sa dépasse nga réglé gut sa frigidaire nga duyagut moom ma ngi koy alawle ko moom naan ko yaa xaye defin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan waax sil lal ay mbàjji foofu ay xasida teg ca naan ko bismillah ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi naa ko yow doo gan gu ñuy foowee laa silta dayfan kariman sayran abadan mukarraman bi xirat tahaati wa sadadi muhasaman hinda rabbin la sirika lahu wa hinda ahli toqa wal hilmi wa rasadi koor googu bi mu jubsee wax nañ ne benn xaal la yor boo xam ne daa kuppati xaal bi dog jotee bi mu xëyee woor bi dog jotee daa sëpp ci xaal bi macc mooy dogam sëñ bi xoolal bu koor jotee boo demoon kër Sëñ Kennel mi rek boo fa demoon la muy lal te lépp Sëñ Tuubaa xam nga lu ko waral tumuraankeem googee mooy suñ naataange kii loolu dañ ko war a teg suñ kanam te di ko fàttali ko fuñ toll gis nga ba nee na si im sut jaxate bu xëdd jotee day sëppaat mos mooy xëddam te teewul la muy metti teewul ma ngay rocc ca garab ya xobi garab di ko tujjal ngir suñ borom ca boppam moo ne kullu wasra boobu waaye li mu koy def teewul mu naan ala inna ni usni xalaa xayri munhami te booba liñ koy def ak ñi ngi koy def waaye suñu ko jàmm maanaam wala assaki li la xalq min faqdi adumi nee na bi koor gi jeexee gàjjanu xaal boobee bi mu ko jëlaatee ubaat ko ci xaal bi gàjjan bu suruxut ndax lam ca laal da amul solo moo tax suruxut te ñun mën nañ bés bu set ñu jëndum xar ci koor bés bu set am xar